بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي والسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu aley, mi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañ ko ñu ci jàng nag téere wu am solo mooy kitaabu tawxid. mooy téere woo xamante ni day jàngal doomu aadama yi wareef gu mag googe mooy kennal yàlla, wéetal ko, sellalal ko jaamu gi nga xamante ni moom dong subhaana moo ko yeyoo. yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci aslaf bu bi woon nag buntu bees bi nga xamante ni borom téere bi mu ko dàkkantale baabu tafsiri tawxid wa shahadati an la ilaha illa allah. mooy buntu la woo xamante ni nag dalay firil baat bu mag boobee nga xamante ni moom mooy caabi islaam, waaye it mooy caabi àjjana, waaye it mooy wareef gi gën a mag ci wareef yi nga xamante ni yàlla sant na ko mindaafoona mi muy laa ilaha illa allah. mu rasaloon nag ci suufu buntu bi ay aaya ak xadiis jëloon nañ ci aslaf faram fàcce woon ko. ñuy ñaan yàlla li des ci buntu bi mu yombalal ñu ko, leeralal ñu ko, waaye li ci nekk ci aw njëriñ mu dimbali ñu ba may ñu ko moom borom bi subhaana. hada wa tafaddal ya walad. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillahi almutafarridi biluluhiya wassalatu wassalam ala xayri man qama biddacwati ila alwaxdaniya wa ala alihi wa sahbihi ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على سيفنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. وبعد كلام قال: وقوله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. الآية. هذا شرحناه. وقوله: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. الآية. ginnaaw gi mu rotalee laaya ji jiitu nag, wala boog ñetteelu laaya ji, ba yàlla doon wax ci yahudi ak nasaraan yi di wax ni ñoom jël nañu seeni kanfoore yi mooy seeni borom xam-xam yi, jëlit ñii di seen jaamukatu yàlla yi def leen ñuy seeni borom. ñu waxoon la loole lu muy tekki mooy def leen ñi ñuy jaamu, ndax ñooñu dañ leen doon digal loo xamante ni leer na leen ni li dafa xaram, ñu topp leen ci loole. ñu xaramal leen lu dagan, ñu topp leen ci loole. loolee moo tax yàlla tuddee ni jëf joojo ñu def mooy jël ñooñu def leen ay borom. loolu faram fàcce woon nañ ko. yàlla nag ne ñooñu la ñu jël walis borom bi, waaye jëlit almasih ibna maryam, jël kii di isa ibna maryam di ko jaamu. ndax nasaraani kenn réerewul mbir ni wax ju ñaaw ji ñu waxoon ne isa ibna maryam doomu yàlla la. ñenn ci ñoom sax ne ci tonet ne non weesu na foofe, moom kenn la ci ñetti yàlla yi. ñenn ñi ne weesu na foofe sax, moom mooy yàlla ci jëmu boppam. muy wax ju ñaaw boo xamee ni riiral na àdduna, xaw tuuti mu xar suuf, xaw tuuti mu xar lii nga xamante ni mooy asamaan, waddal lii di doji. yàlla nag mu ne loolee ñu def noonu kenn santu leen ko. wa ma umiru illa li yabudu ilahan wahida.
kenn santu leen lu dul ñu jaamu benn yàlla rek lañ leen sant ñu jaamu ko muy borom bi subhanahu wa taala laa ilaha illa hu amul kenn wala lenn lu ñuy jaamu mu yelloo loole ku dul moom loole mooy maana laa ilaha illa allah laa ilaha illa hu mooy laa ilaha illa allah amul kenn wala lenn lu yeyoo ñu jaamu ko jaamu jey dëgg ku dul moom muy kan muy yàlla subhanahu wa taala te loolu nag la digal nit ñi wa ma umiru illa li yabudu ilahan wahida kon ba mbokk julit bi man ak yow ak mboolem mindaafo ni yàlla digaluñu lu dul ñu jaamu benn yàlla muy moom borom bi subhana loole lu muy tekki mooy ne man ak yow du dagan ci ñun benn yoon ñu jël benn ci façon gu jaamu yi jox ko keneen ku walis borom bi subhana loolu lu muy tekki mooy man ak yow ak mboolem julit ñi du dagan ci ñun ñu rendil keneen ku dul yàlla loole lu muy tekki mooy man ak yow ak mboolem mindaafo ni du dagan ci ñun ñu diis suñu soxla goo xamante ni kenn mënu ko faj ku dul allahu subhanahu wa taala keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala mooy daal ci tënk man ak yow ak mboolem mindaafo ni lenn ci jaamu yi yelloowuñu ñu jox ko keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala loole buñ ko defee rek xam bu baax ni bu booba dinañu tabbi ci bakkar gu mag googee mooy bi yàlla tuddee ne mooy zulmun azim mooy bakkar gi gën a mag ci bakkaar yi mooy lan mooy bokkaale yàlla yemul ca loolee mu ne subhanahu amma yushrikun sella ñeel na ko sori na dañ talu na set na wicc ci ñu koy bokkaale naam ndax ñooñoo ñu koy bokkaale ay mindaafoon lañu yu lompañ yu mënulul seen bopp tus moom nag mooy al rabbul kaamil fi sifaatihi wa fi asmaihi wa fi afaalihi moom mooy borom bi nga xamante ni dafa mot ci turam ci ay melokaanam waaye dafa mot ci ay jëfam kon ku ni men set na dañ talu na sori na ñuy jël keneen koo xamante ni dafa lompoñ di ko méngale naam ginnaaw loolee nag mu rotalaat beneen aaya boo xamante ni yàlla mu ngi cee wax mu ne wa min annaas am na ci nit ñi wa min annaas am na ci nit ñi démb ak barki démb waaye am na ci nit ñi tey jii am na ci nit ñi man yattaxidu min dunillahi andaada am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy jël walis borom bi utal ko nag ay andaad mooy ay naataango ay bokkaale ñoo xamante ni dañ leen méngaleeg borom bi mooy lan dañ leen méngaleeg borom bi ci lan la ñu waroon jox borom bi nga xamante ni kenn yeyoowu ko ku dul borom bi ñu jox ko ñooñu waaw ñu jox ko ñooñu loolu mooy jël nañu ñooñu def leen ay naataango loolu la borom bi wax fii ne am na ci nit ñi man yattaxidu min dunillahi andaada am na ci nit ñi ñoo xamante ni ñu ngi jël walis borom bi utal ko ay naataango lu mel nan mu ne yuhibbunahum ka hubbillah allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar mu ne dañuy bëgg ñooñoo ñu jël def leen ay naataango borom bi subhanahu wa lañ leen tuddee nu leen neex malaaka jinne walliw sëriñ tarixa lañ leen tuddee nu leen neex waaye jël nañ leen def leen ay naataango yàlla te kenn ci ñoom nag ka ca gën a baax ba ka ca yées kenn ci ñoom méngoowul ak yàlla subhanahu wa taala kenn ci ñoom weesuwul nekk aw jaam goo xamante ni li ko war mooy mu jaamu warul benn yoon ñu jaamu ko mu ne nag ñooñoo ñu jël def leen ay naataango yàlla lan lañ leen defal mu ne yuhibbunahum dañ leen bëgg mooy dañ leen bëgg goo xamante ni moom lañ tuddee mahabbatu al ibada aw hubbul ibada lan mooy loolu mooy bëgg goo xamante ni bëggu jaamu la naam mooy bëgg goo xamante ni dafa wundu lan toroxlul leen naam suufeel ñeen leen walis yàlla subhanahu wa taala boobee bëgg nag kenn rek moo ko moom mooy almahabba almustalzima lidulli walxudu hada lillahi wahdahu duna ma siwa mooy bëgg gi nga xamante ni li ko lal wala boog li muy jur li muy meññet ci doomu aadama mooy toroxlil nag ki nga bëgg suufeel ki nga bëgg jaamu ki nga bëgg topp ko ci ay ndigalam ak ay teram kookee nag kenn rek moo ko moom bi allahu rabbul alamin
ñii nag loolu la ñu defal ñeneen ñu walis borom bi subhanahu wa taala loolee nag ñu def yàlla tuddee ni loolee mooy kon boog loolee lu muy tekki mooy jël nañ leen def leen ay naatango borom bi subhanahu wa taala mu ne yuhibbunahum ka hubbillahi dañ leen bëgg comme nu ñuy bëggee yàlla wax jooju mu wax nag fii moom borom bi subhanahu wa taala ka hubbillahi comme nu ñu bëggee yàlla wax jooju borom xam-xam yi wax ci ñaari wax ñenn ci ñoom mooy ñu ne mooy ñooñu dañoo jël mbir yooyo ak ñooñoo nga xamante ni walis nañu yàlla du ñu yàlla ay mindaafoon lañ bëgg leen comme ni nga xamante ni jullit ñi ñoom noonu lañ bëggee yàlla comme ni nga xamante ni jullit ñi ñoom noonu la ñu bëggee yàlla ñee noonu la ñu bëggee seen mbir yooyo wala mindaafoon yooyo loolu nag am na ñoo xamante ni jullit ñi bëggee yàlla ñoom noonu la ñu bëggee diw ak diw naam yow doomu Sénégal bi xanaa déggoo ñiy wax ni man xaw ma yàlla diw laa xam li ma am yëpp diw moo ma ko may bu dul woon diw dara du fi am bu dul woon diw du ma nekk li ma nekk loolu bari na ba ñu juddoo ba tey ñu koy dégg te nag loolee bokkaale gu mag la kon nag kookee teg na place ni jullit bi bëggee yàlla jël toroxlul yàlla suufeel yàlla kookee mu ne moo ko may lépp kookee la xamul yàlla kookee noonu la ko def muy bokkaale gu mag koo xamante ni iblis tabbil na ko muy bokkaale gu mag goo xamante ni ku bon a bon la naam gën a bon bépp mon teef ci kaw suuf naam ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet lu muy teg yuhibbunahum ka hubbillah dañ leen bëgg comme ni ñu bëggee yàlla mooy lan ñoom seen biir ñoom seen bopp ni ñu bëggee yàlla noonu la ñu bëggee ñooñu naam ni ñu bëggee yàlla noonu la ñu bëggee yooyu mbir ni ñu bëggee yàlla noonu la ñu bëggee yooyu mbir xoolal mbokku jullit bi bu ñu taxawee ci firin bi jiitu mooy ni dañ leen bëgg comme ni ñu bëggee yàlla mooy ni bëgg nañu yàlla de waaye nag bëgg nañu ñooñu ba yemale ñaari bëgg-bëgg yi waaw bu nekkee ni ku ni men koo xamante ni dafa jël daal bëggeel bi xar ko ñaari xaaj leneen mu jox ko yàlla leneen mu jox ko keneen kookee na ko tuddee malaaka na ko tuddee jinne na ko tuddee sëriñu tarixa na ko tuddee walliwu na ko tuddee mooy sama wasila keneen daal ku walis yàlla bu nekkee ku ni men la yàlla wax ni loolee mu def bokkaale la naam bokkaale gu mag la kon boog lan la ñuy wax ci koo xamante ni moom bëggam yépp keneen la ko jox ku walis yàlla ba nga xamante ni keneen kooko lu ko xuri lu ñu wax ci moom muy dëgg muy neen mu mer fucc attan na cee joxe bakkanam li mu am ci poñetu àdduna pare na jox ko kooke lu mu ko wax lay def toroxlul goo xamante ni moom la waroon toroxlul yàlla kooke lan la ñuy wax ci moom te nag guddeeg bëccëg mu ngi dégg nit ñi di wax ci yàlla loo xamante ni yellul guddeeg bëccëg mu ngi gis nit ñi di def jëme ci diine yàlla bi loo xamante ni yellul guddeeg bëccëg mu ngi gis nit ñi di mooy yàlla di bokkale yàlla du ko yëgal sax yaramam waaye nag diw ak diw bi mu jaay boppam bi mu ne moom la yaakaar adduna diw ak diw googee nekk nag mi ndaa foon gu lépp bañ bu ko mënulul dara naam diw googee moom ku wax li moom ci moom lu toll ni banu puso mu mer ba fittu pare na sax jox deretam tuur deretam ngir loole ku mel nii lan la ñuy wax ci moom bu nekkee kële nga xamante ni jël na benn bëggeel bi jox ko yàlla leneen li mu jox ko keneen kooku la yàlla ne lii bokkaale la kon lan la ñuy wax ki nga xamante ni mbëggam yëpp keneen la ko jox walis yàlla toroxlul ko nag jox ko addunaam yëpp bugul lu ko wokk wala lu ko xuri nay dëgg nay neen na pare wu ko dégg waaye nag yàlla moom déedéet nañu wax ci yàlla lu leen neex nañu def ci yàlla lu leen neex yëgalu ko sax yaramam mbokku jullit ñi yonent bi dafay wax thalathun man kunna fiihi wajada bihinna halawata al iman mu ne ñetti mu ngi nii képp koo xamante ni daj na ca am na ko yëg na ko kooke na xam ni moom mos na cafka iman mooy lan mu ne man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma naam mooy koo xamante ni yàlla ak yonenteem la gën a bëgg ka leneen lu dul ñoom ñaar lii mooy jullit dàqonte lool waxu ki nga xamante ni nee na man diw laa xam waaw diw laa xam xaw ma yàlla audu billah
أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله beneen firin bi nag mooy ni bëgg nañu yàlla waaye it bëgg nañu seen yooyo benn firin bi nag mooy comme ñoom ni jullit ñi waroon firi ni jullit ñi bëggee yàlla ñoom noonu lañ ko bëggee seen mbir yooyu yàlla nag ba mu waxee ci ñii nga xamante ni shirk bii ñu def mooy shirkul mahabba mooy bokkaale goo xamante ni day dellu ci bëgg mooy ni yàlla bëgg giñ ko war a bëgg warta méngoog beneen bëgg googee lañ tuddee mahabbatul ibada mooy bëgg goo xamante ni jaamu la mooy bëgg goo xamante ni li muy wund mooy toroxlul ko suufeel ñeel borom bi subhanahu wa taala te yàlla nag moom la ñu war a bëgg gën a bëgg ka lépp bal li borom xam-xam yi di wax xol wii yàlla def ci nit mu nekk moteuru doomu aadama xol bi yàlla bind ko lu dul ngir moom rek naam moo bëgg ko moo ci war a fees màggal ko moo ci war a fees moom borom bi subhanahu wa taala yàlla nag ba mu waxee ñii nga xamante ni tabbi nañu ci alkande gi di bokkaale bëgg ñeneen wala leneen comme ni ñu bëggee yàlla wala bëgg leneen wala ñeneen comme ni jullit ñi bëggee yàlla nag di wax jullit ñi ñoom na nga déglu bu baax natt sa bopp ci lii ndax yow ci groupe gi jiitu nga bokk mooy ñi nga xamante ni sëriñ sangam la gën a bëgg ka yàlla naam nañ ko wax mu leer na ñu ni bëccëg ndax yow ci groupe gi nga xamante ni ni ñu bëggee yàlla noonu lañ bëggee sëriñ sangam naam nañ ko wax mu leer ni bëccëg naam wala boog yow ci groupe gi yàlla di wax ginnaaw bu mu waxee ñii ca nga bokk mu ne nag walladina amanu amma nag ñi gëm walladina amanu amma ñi gëm yàlla gëm yonant bi gëm alquran gëm sunna gëm islam amma ñooñu nag ashaddu hubban lillahi ñooñu ñoom ñoo gën a tar ñoo gën a dëgër bëgg gi ñu bëgg yàlla subhanahu wa taala mooy ni ñële imma seen bëgg dañ ko xaaj leneen ñu jox yàlla leneen ñu jox keneen bëgg koo xamante ni bokkaale da ci am amma ñii nag ñoom seen bëgg moo gën a dëgër di dax ndax bëgg gi yëpp dañ ko jox yàlla joxuñu ci kenn lu toll ni banu puso mooy ni afradul mahabba lillahi jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mooy ni bëgg bi dañ ko jox lépp ngi yàlla naam watatul yàlla suufeel yàlla maggal yàlla bëgg yàlla naam ba kenn ci ñoom boo munoon muucu lii di deretu xol bi day saf ak bëgg yàlla subhanahu wa taala naam kii mooy jullit kii moom moo xam yàlla kii moo xam li ma tawhid kii moo xam li tax yàlla indi ko fii kii du ma sa wax bal du ma sa xalaat sax naan diw laa xam xaw ma yàlla diw laa bëgg nangam ak sangam bu dul woon diw ak nangam ak sangam wax yoo xamante ni waxu Abu Lahab la bal mën naa am sax Abu Lahab du ko wax kii du wax loolee mukk naam mbokk jullit wi kon bokk yàlla fii mu ne nag walaw yara alladina zalamu ñi nga xamante ni zalamu tooñ nañu mooy ni jël nañu lii di bëggeelu jaamu gi ñu jël ko teg ko ci beneen place bu doon place am beneen place gi mooy lan place su sëriñ sangam place su naam leneen lu ñuy jaamu walis yàlla ñu teg ko foofee te foofee du place am mooy lan mooy yàlla subhanahu wa taala ñooñoo zalamu tooñ nañu yàlla nag mu ne walaw yara alladina zalamu ñi tooñ ñi bu ñu gisoon mooy ni bu ñu gisoon yawma alqiyama id yarawna al adab bés bi nga xamante ni dañ gis mbugal gi nga xamante ni yàlla da ko préparé ñi ni men ñi ko tooñ bokkaale ko jël li nga xamante ni moom dong moo ko warlu moom dong moo ko yeyoo jox ko keneen koo xamante ni mënulu leen tus mu ne ñooñu nag bis bu ñu gisee boo leen gisoon wala bu ñu gisoon bis bi ñuy gis nag al adab mooy mbugal googee anna al quwwata lillahi jamian kattan gi yëpp yàlla ko moom ñooñoo amuñu kattan ana ñooñu bis penti de dañ leen wër ñuy nabbatu ki nga waxoon ni adduna ak alaxira lépp moom nga ko jébbal di nga ko wër yawmal qiyaama doo ko gis te boo ko gisee yatabarra minka te boo ko gisee dafay dañ talu ci yow setu ci yow mais ñu xamu la te adduna gi yëpp ci moom nga ko jébbaloon alaxira yëpp moom nga ko jébbaloon tous la ko defal adduna waxuma ak alaxira wa anna allaha shadidu al adab bis boobu dañuy xam ni yàlla ku tar mbugal la
ku ni men ku jël àqu yàlla jox ko keneen bis boobee yàlla dina ko mbugal goo xamante ni amul beneen mbugal gu ko gën a tar kon bokk mbokku julit bi mbokku sénégalais bi yeewul xippi sa bët xam ni diine gi diine tawhid la diine wetal yàlla la nga jël mboolem seen jaamu yàlla yi moo xam jaamu yàlla yoo xamante ni xol wee koy def lu mel ni bëgg lu mel ni ragal lu mel ni tiit lu mel ni yaakaar lu mel ni wakkerlu nga jox ko yàlla moom rek moo ko yeyoo jaamu yàlla yi nga xamante ni lammiñ moo koy wax nga jox ko yàlla jaamu yàlla yi nga xamante ni cër yee koy def nga jox ko yàlla bañ ko jox kenn te nag koo jàpp ni sell na bu nekkee ni sell na lu ko sellal mooy lan taxaw ci lu ni men waaye nag waruñu ko sampal nënd ne kii de naataango yàlla la loolee boo ko defee rek xamal ngi tabbi nga ci gaal googee ñu tudde bokkaale te ku ci tabbi nag sa mujjantal te tuuboo ci sa mujjantal yàlla wax na ko ci ay aaya yu leer nañ ñi ne bëccëg yonent bi feddali ko ci ay hadith yu leer nañ ñi ne bëccëg mooy lan mooy safara goo xamante ni du dàkk mbokku julit ñi kon bokk li ñu tuddee mahabbatul ibada mooy bëgg gi nga xamante ni jaamu la bëgg koo xamante ni lu muy wundu lu muy jur ci yow mooy toroxlu naam toroxlu suufeel sa bopp toroxlul yàlla subhanahu wa taala bëgg googe moom yàlla rek moo ko moom keneen amu ci lu toll ni ban buso du jibril du muhammad sallallahu alayhi wa sallam asamal ak sëriñ sangam wala borom tarixa sangam non mooy bëgg gi nga xamante ni li ñu tuddee al mahabba al kaamila bëgg gi nga xam ne dafa mot sëkk naam guy jur ci yow toroxlu suufeel sa bopp kooke yàlla rek moo ko moom képp ku ko jox keneen ku dul yàlla xamal ni tabbi na ci bokkaale boo ko defalee yàlla nag loolu tawhid la ndax bëgg googee moo ko jullit wi moom mooy ruuxu jaamu yàlla boo ci dindi woon bëgg googee dara dootu ci des day nekk rek comme néew boo xamante ni rocc nañu ci moom wala nit goo xamante ni rocc nañ ci moom aw ruuxam kookee néew lañ koy tuddee naam am nag beneen façon bugg boo xamante ni nu yàlla moo ñee doomu aadama yi dañ koy bëgg comme ni ngay bëggee sa baay sa doom sa soxna ak yu ni men loolee moom garaawul le feeg nag yóbbu la calan ci lii di tooñ yàlla lii di mooy yàlla kon boo laay ji leeral nañu ne bokk na ci li wuteeg tawhid mbokk jullit wi leeral nañu bokk na ci li wuteeg la ilaha illa allah laay ji leeral nañu bokk na ci loole mooy méngale yàlla utal yàlla naataango ak bokkaale ci lan ci bëgg giñ ko war a bëgg moom borom bi subhanahu wa taala kon bokk loolu lu muy tekki mooy ni dafa bokk ci maana la ilaha illa allah dafa bokk ci la ilaha illa allah li muy teg mooy yëg nit ki nekk loo xamante ni bëggam bu muy bëgg yàlla moo gën a tar lépp moo gën a foor lépp moo gën a dëgër lépp bëgg yi mu bëggal moo gën a sell bëgg yi mu bëggal leneen wala keneen naam tafaddal ya walad الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله fii nag muy wax beneen xadis boo xamante ni xadis bu wér peng la yonent bi di ci wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi kii nag mooy yonent bi kii mooy ndaw gi yàlla yónni woon ngir mu jàngal nit ñi diine lépp li ca ëpp nag solo li mu jàngal nit ñi naam muy tawhid kii la koo xamante ni ku ko bëgg nekkul ay gàmmu ngay xaar pour fetasu wax li ngay wax dajale ay nit ñu jóge fële déedéet ki ku ko bëgg mooy lan kull thaniyatin bal kull ramsati aynin bal kull nafasin min nafasatika ala hadihi mooy kii ku ko bëgg mooy koo xamante ni bépp seconde bépp minute waxuma la sax seconde waaye bépp xippi waxuma la sax loolu bépp nokki goy nokki danga koy teg ci sunnaam kii mooy yonent bi te kii mooy ki ko bëgg tamit ki ko bëgg nag moom day bëgg li mu gënoon bëgg mooy lan mooy ñu jaamu yàlla moom kottu walis keneen ki ko bëgg moom yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi mooy ki nga xamante ni day bañ li yonent bi gënoon bañ mooy lan mooy bokkaale naam ki ko bëgg nag mooy koo xamante ni day jël dundam nattable ko dund yonent bi alayhi salaatu wassalaam kookoo bëgg yonent bi kookee jarul muy bind ay way di way
kooke jarul muy bind ay way di way loo way loo bindi way yonent bi bindal lu la neex na toll ak 10 tonnes laa la wax bu nekkee sa dund boobee méngoowul ak dund yonent bi loolu du la jëriñ dara mbokk jullit bi waaye nag bu nekkee bindoo sax lu mel ni benn araf waaye dund gi ngay dund lépp yaa ngi ko teg ci lan dund yonent bi sunna si yonent bi anta alladi tuhibbu rasulallahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi yow yaay ki bëgg yonent bi nay leer ne bëccëg mbir mi nekkul ay woote woo mbir mi lan la al ittibaa wa taqayyud bi sunnati rasulillah mooy topp yonent bi tënku nag ci ay njàngaleem kookoy ki nga xamante ni saadiqun fi mahabbatihi li rasulil huda salawatu rabbi wa salaamu alayhi kookoo ku dëggu ci lan ci bëgg gi mu bëgg yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ki yàlla yónni woon nag ci ñoon mooy muallimu hadihi al umma al xayra mooy kii jàngal xeet wi bépp yiw lan déggal lu muy wax fii démb balaa tey ji di ñëw naam nee na man qaala laa ilaha illa allah képp koo xamante ni wax na laa ilaha illa allah wax jooju nag dina ñëw ci kalam wala boog bu soobee yàlla ci jotaay yi di ñëw ni wax boobee dafa am ay charte du wax joo xamante ni danga koy wax ci làmmiñ rek ndax bu nekkoon ni wax ci làmmiñ rek doy na ca munafiquun yooyu naafiq yooyu nekkoon ak yonent bi di wax laa ilaha illallah guddeeg bëccëg yàlla du la wax ni ñooñoo fi darkil asfali min an naar ñooy nekk ci la gën a suufe ci safara kon boog du wax joo xamante ni làmmiñ moo koy wax xol bi dara nekku ca du wax joo xamante ni làmmiñ moo koy wax waaye ñuy jëf-jëf joo xamante ni dafay dàq boobee wax waaye wax la joo xamante ni mu ngi juddoo ca lan ca xol goo xamante ni moo ko fas koo xamante ni du firintiku abadan wax la joo xamante ni cër yi da koy jëmbal naam ci ay jëfam ak ay bàyyam mu ne nag ku ni men ku wax laa ilaha illallah ci anam gu ni men wa kafara bima yu'badu min dunillah waaye nag yemul rek ci wax laa ilaha illallah gëm laa ilaha illallah déedéet waaye da cee toftale lan weddi leneen lu ñuy jaamu walis yàlla leneen lu ñuy jaamu biddéew la jant la weer la asamaan la suuf la yonante la malaaka la walliw la sëriñ tarixa la nga gëm ni loolee yëpp kenn waru ci jaamu kenn te jaamu guñ leen di jaamu lépp neen la waaw bu nekkee nag lii wax lii gëm lii la ñuy wax ni kii de war malul mag ñi ñen ñooy mag ña lan moo leen war mal mag ñi ñu xam ci l'islam alquran tuddee leen magub l'islam yonent bi tuddee leen magum l'islam mooy Aboubacar Omar Ousmane Ali te ci lii la ñu nekkoon kuy mag ci l'islam ñi ñoo la mag kuy judd ci l'islam sa ginnaaw ñi nga juddu respecté mag ñi warmal mag ñi mooy lan mooy topp ca magub l'islam dëgg-dëgg mag ña muy Aboubacar Omar Ousmane Ali li ñu nekkoon nga nekk ci mu jaral la nga dee jaral la nga jox sa bakkan jaral la nga joxe adduna lépp des ca loolee naam kon boog wax laa ilaha illallah wax ju dëggu wax ju sell wax joo xamante ni ci xol ba la jógee wax joo xamante ni koolu te nga ci am cër yoo xamante làmmiñ bi di ko wax cër yi di ko jëmmal xol bi nag sax ca loolee gannaaw loolee nag wa kafara bima yu'badu min dunillah mu weddi mboolem seen lu ñuy jaamu walis yàlla waaw xurima ku ni men nag lan mooy payoram yonent bi di wax xurima maaluhu wa damuhu ku ni men lii di alalam dafay xaraam mooy ni kenn du ko jël mooy ni kenn du xeex ci yoonu l'islam ba jël alalam wa damuhu deretam tamit kenn du ko tuur ndax nag yonent bi moo waxoon ci hadis bu wér peng umirtu an uqaatila annas hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anni rasulullah yonent moo waxoon ni dañ ma digal ma jaamaarloog nit ñi ba ñuy seede ni yàlla rek la ñu war a jaamu walis leneen te man nag naw yàlla fa ida qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum bu ñu waxee loole laa ilaha illa allah boobe fekk nañu ci wax jooju fekk nañu seen alal ak seen deret yonentem nag mu ne kii alalam ak deretem dafay xaraam wa xisaabu ala allah waaye nag xisaabam yàlla moo ko yore yàlla mooy càmbar ay mbiram yawmal qiyaama mooy li feeñ la ñuy jël li mu nëbb nag ci biir xol bi
dëggu na ceeg dëggu ji ndax da ko wax rek ndax dafa nekk ci dëkku islam ndax da ko wax rek ngir mucc ci waxu nit ñi wala déedéet looloo moom yàlla ko moom waaye lu ñu mën a wax ci hadith bi ci tënk mu ni hadith bi mbokk jullit wi lee leeral nañu jàngal nañu ne la ilaha illa allah il faut rek ñun ñaari mbir lañu sakku ci ñun ñaari mbir lañu sakku ci ñun benn bi mooy ñu wax la ilaha illa allah wax ko nag ci ay chartam yu nga xamante ni dina ñëw ñu dut ci baaraam bu soobee borom bi ñaareelu wi mooy lan weddi nag yeneen lu ñuy jaamu boo ñëwee fekk nit ñi ñëw sukkul ci bammeel di leen di ñaan ki fa suul nga weddi loolu ne leen lii bokkaale baaxul boo fekkee nit ñi bu seen bët xonkee ñu woo diw sëriñ sangam waliw sangam yow la yaakaar génne ma ci nga wax leen lii bokkaale la weddi ko ak yu ni mel ñaar yi lañ la sant naam tafaddal ya walad تفضل يا ولد. وشرح هذه الترجمة ما بعدها من الأبواب. mu ne nag lii di tarjama bi mooy buntu wiile di laa ilaha illa allah ak leeral ko mu ne lii di ñëw ñëpp mooy téere bi tàmbale ci buntu wi di ñëw ba ca mujjantal téere bi lépp lii lay leeral lépp ci lan da lay leeral laa ilaha illa allah da lay leeral lan mooy tawxid waaye nag jotaayu ëllëg bi bu soobee borom bi balaa ñuy dugg ci buntu bi ci topp ñu jàng nag laa ilaha illa allah taxaw tuuti setantal laa ilaha illa allah boobe lan mooy ay chartam ndax comme niñ ko waxee ci jotaay bii nekkul kaddu goo xamante ni dañ koy wax rek mu jeex waaye kaddu goo xamante ni dafa war a dafa ànd ak ay teggin waaye dafa ànd ak ay charte yoo xamante ni mënut a des ginnaaw pour mu mën a pour sa laa ilaha illa allah mën a wér yàlla nañ ko yàlla may yàlla nañu yàlla may tawxiid koo xamante ni gu set la du am lenn loo xamante ni gàkkal na ko wala lu ci rax wala lu koy wàññi wala lu koy yàq ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala suñuy way jóor yi jiitu mu jéggal leen seeni bakkaar ak mbooleem jullit yi nga xamante ni ñu ngi biir barzaq di ñaan yàlla mu def suñu dëkk boobee di Sénégal dëkku tawxiid dëkku sunna njiit yi fa nekk yàlla sàmm leen aar leen dimbali leen ba ñu saytu liñ leen sant ca anam gi yàlla gërëm waaye yàlla dimbali leen may leen tawfiq ba ñu tënk nit ñi ci alquran ak sunna yàlla def dëkk boobee muy dëkku jàmm dëkku juboo lépp nag tegu ci alquran ak sunna ak yoonu magub lislaam yi nga xamante ni ñooy Aboubacar Omar Ousmane ak Ali ak ñu mel ni ak seeni mas hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu alayhi وعلى آله وصحبه ومن دعا إلى دينه إلى يوم القيامة سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته